Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet mbokku abonné yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte jamono bu nekk ak kontante yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi abonné ci ñu chaîne di ñu suivre jamono bu nekk jamono bu nekk rek ñu ngi am mbégte ak kontante bu baax di ñëw di leen indi ay secret yoo xamante ni du secret yu ñuy làmbatu waaye ay secret yu wér la yoo xamante ni ñun dañ cee xam dara parce que nit boo koy dimbale tamit danga koy jox lu wér mu bañ a sonal boppam. lii nag ñu leen di jox lu dafa nekk loo xamante ni lu wér la luñ gëstu la ba am ci lu wér doo ko ñëw di ko baaxee mbokk yi. des fois nag nga gis ci ay mbir yoo xamante ni moom daanaka dañ lay sonal wala ñuy copier ay secret jàmbur di ko dugalaat ci yeneen chaîne. alhamdulilah ñun lépp lu ñuy jox xarit dafa nekk lu wér loo xamante ni luñ moomal suñ bopp la luñ gëstu la ba gis ci ay tawféex sañ koo jox mbokk yi. tey nag dañu ñëwoon indil leen benn secret boo xamante ni ba léegi ci alquran ci aaya bu yéeme ci aaya boo xamante ni dafay dox ci bayra ak ubbeekaay bu baax a baax a baax a baax ba ki xam maanaa aaya bi ret di nga xam ne aaya bu yéeme la muy zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri muqantarati min alzahabi walfiddati walxayli musawamati wa anxaami walxarsi dalika mataa ayaatu dunia wallahu indahu husnal mahabi. nekk na aaya boo xamante ni aaya bu yéeme la ci wàllu ubbeekaay wërsëg ak ci wàllu bayre képp koo xamante ni suñ borom bëgg na am bayre lool ñi ñu bëgg ko mu am wërsëg lool ñu ngi lay ñëw jox la ci yoon woo xamante ni ci aaya bi incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla boo ko jëfandikoo comme niñ la ko waxee suñ borom mun na la dimbale. yàlla nag mooy nangu nit ñi nag yemuñ nit dana def dara rek gis ci résultat boo xamante ni mosu koo yaakaar loolu dafay am waaye des fois nag yaram dina tilima tilim ba nga xamante ni lépp loo ko jox tamit daanaka du ko jëriñ dara parce que jëmm jëm moo gàkk. alquran dafa sell te képp ku koy jëfandikoo tamit da nga war a nekk ci yoon woo xamante ni yoon wu sell la loolu am na ci solo lool. waaye di nekk ci lu la neex ba pare bëgg jëfandikoo alquran am ci lu la neex loolu moom mënul nekk. comme ni ngeen ko gisee ngeen koy bindee 70 fois ngeen boole ko timin ak xorom di ko sangoo lu yéeme la macha allah ñu amoon mbégte jox leen ko rek.